possible ñu def ko ah si possible su fekkee jàpp ñi nañu ah war nañu mën a dem ñu bëggal réew mi ah parce que man lii sama wàll ci musique bi je pense que maa ngi ci yoon bi ah te man rek mënuma ko ah maag sumay rakk maag sumay mag maag sumay nawle ñu ko mën ah beneen question bi nga doon wax yaa ngi wax affaire duo ak grand Pape Diouf écoute man waykat laa boo xamante ni biñ may wax koo bëgg dama leen ne Pape Diouf boobu suma bàyyi mi ngi dund sumay rakki bàyyi ñi ngi dund ñoom ñëpp day waykat sama kàddu démb mooy suma kàddu tey il fait parmi des plus grands chanteurs d'Afrique waxuma le Sénégal africain laa la wax waaw la voix de Pape peut aller très très loin baatu Papa Diouf mën na wër àdduna donc duo ak moom fierté la ah invité ko mu ñëw fierté la mais aussi il y a l'aspect artistique aussi bi nga xamante ne ñun moo ñuy dundal ku la wax warul mën a nekk beneen événement bu gën a grandiose bi Dakar Arena dañuy dem du ma jum Arena Adidas Arena dañuy dem coppati ko rek ah mën naa mu am événement boo xamante ni mën nañ boole Papa Diouf Wally Ballago Seck Sidi wut salu 40 000 places ah Sénégal yëpp ñëw ñu toog ñu ñëpp ñu bëggal diaspora bi bëggal Sénégalais yi ah presse en ligne ba koy tëgg c'est possible donc loolu au moins ñu xam ni sax ñun jaay nañu dara ah mais nag yéen dañ leen di may dafa bëri dañuy ñëw rek ah duo yi kërti mais ça doit pas se passer comme ça boo demee Europe wala nga dem États-Unis ah ñi nga xamante ni ñoo yor langue musique bi bu ñuy def dara dañ leen koy jaay dañuy dem préparer ko petit à petit togg ko ba nga xamante ni su génnee day extraordinaire duo Wally Ballago Seck ak grand Papa Diouf duo Wally Ballago Seck ak Sidi loolu dañ leen ko war a jaay dafa war a extraordinaire et je suis là je tends la main à tous les promoteurs allez allons envers U Arena muy 42 000 places ñu dem tëj ko incha allah waaw. salaamaaleykum. waaw Wally maa ngi lay nuyu. di nuyu bu baax a baax di nuyu sa collègue yëpp yu fii daje di la xamal ni am na contentement gis leen tey fii waaw. Adidas Arena le choix dafa nekk rek salle boo xamante ni dafa mythique tubaab bi defar ko muy lu bees ma bëggoon bokk ci ñi fa njëkk joué yàlla dogal mu antu donc moo waral ma jël ko et muy salle boo xamante ni accessible na pour la diaspora les Africains et je pense que suñu borom moo nangu rek yàggoon naa bëgg wut yeneen salle mais ku ne xam ne ni am salle Paris dafa jafe donc su doon sama sago U Arena lañ jël waaw te maa ngi koy waajal bu soobee yàlla heure bu ma amee date U Arena xam ni dama koy coppati waaw dama koy coppati donc Adidas Arena bi dama postuler yàlla nangu ma bokk ci ñu fay njëkk jouer donc bi occasion bi présenté woo boo leen xoolee man du may dem France décembre yëpp fii laay toog du may dem Europe décembre donc date décembre bi 7 décembre bi moo ci amoon rek ma naaw ci donc noonu la demee beneen question bi nga ne. beneen question bi. billet cher yi. waaw billet cher yi c'est pas mon choix parce que moi je suis pas le promoteur dëgg la promoteur bi suma xarit la on est une famille mais bon moom moo xam événement bi tu sais salle yi dafa cher trop te salle bi nekkul salle boo xamante ni salle bu accessible la donc jotoon ci dafa métti woon boobu moom moo xam ni mu def ba am salle bi d'accord alors France ku ne xam na taxi yi ni muy demee ak yeneen loolu moom xam naa moom question bi moom moo ci gën a mën a adéquat pour tontu ci quoi mais bon Wally jar na lépp loolu waaw te Sénégalais yi dinañ ñëw diaspora bi dinañ ñëw ñëpp dinañ ñëw xam ni buñ ñëwee lu fa waay def sa 1 euro doo ko rëccu waaw. waaw ñu gis ni promoteurs yi ci bari bi ñuy dem la fois passée yenn événement yi. jël nañ quelques organes de la presse en ligne. yóbbaale leen est-ce que Wally mi ngi waaj loolu pour yóbbaale la presse en ligne. waaw ça dépend alors loolu dina bàyyi Baye Zal mu contacter
promoteur bi mu xool ko parce que nag man moom wax dëgg yàlla ku ne xam ne ni actuellement rendez-vous yi ambassade métti na métti boo xamante ni te bugguma ji demander service lu bare defe naa bi ma njëkkee demander service bastion la waaw musuma demander service pour sama bopp donc bi ma njëkkee demander service bastion la donc bugguma ji demander service lu bare du sama nature te rendez-vous yi métti na métti boo xamante ni doy na waar donc promoteur organe de presse bu ci am ñu am visa acheter les billets c'est pas un problème commodo yi hôtel yi c'est pas un problème mais tu sais actuellement les rendez-vous sont tellement compliqués à prendre donc mënuma ci jël benn engagement en tant que chanteur parce que actuellement am naa leneen lu ma doy que dem ji xam nga topp ci demande de service ak yooyu vraiment sérieusement alors je vais demander à Baysal de contacter le promoteur s'il peut faire quelque chose pour ça. Du continent wala boog ci réew mi yan artistes invité nga nar a am comme surprise. waaw li affaire hymne bi je pense que gars yi ñu ngi ci par exemple su ma cité le cas de Amady Badiane def na lu extraordinaire ak ñoom Benjamin aussi y a Seydou defar na beneen morceau aussi hymne xam naa di ngeen ci jot fan yi rek dina génn donc xam nga Wally moom am nay produits yoo xamante ne ñu ngi derrière ñooy defar lépp man damay ñëw rek waaye dem donc je pense que plan bi boobu ñu ngi koy continuer y a aussi Baysal qui a fait beaucoup de choses yoo xamante ni war na génn fan yi bu soobee yàlla beneen question bi mooy. question bi mooy sa invité yi nga nar a am sa mbokk artistes africains yi sur le plan du continent ñu ngi gis yaa ngi def ay pas di def ay featuring ak artistes yu mag. ñan nga ci nar a invité ak Sénégal aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo doy jiitu ci musique bi wala boog say rap ñan nga choisir comme ay invité. waaw j'attends tout le monde xam nga artiste nag invitation artiste moom dafa xaw a compliqué parce que artiste bi dafay dund au jour le jour dafay am ay contrat yu koy bett day am ay contrat yoo xamante ni signé na ko bu yàgg donc da nga leen ñuy invité rek ñoom ñooy xool est-ce que dinañ mën a ñëw ou pas donc man j'invite tout le monde Sénégal fii du ma lim ku lim jum du ma lim képp ku ñëw ngay sénégalais di artiste soo ko mënee Wally Seck invité na la d'accord ñi nga xamante ni nag c'est des artistes internationaux yi nga xamante ni bokkuñu réew bi ñu bokk ma ak ñoom am naa ci ay xarit maa ngi wax ak ñoom donc suñu confirmé dinaa mën a wax ni diw kat confirmé na diw dina ñëw diw dina ñëw mais moi j'aime pas di def publicité boo xamante ni c'est mensongère di wax diw dina ñëw diw dina ñëw te wóoruguma nekkagul loo xamante ni c'est 100% que dina am quoi mais j'ai des amis yoo xamante ni sama bës seen bës la lu ñu xewle dinaa ci dem ku ci mel ni Sidiki Diabaté alors moom tamit il a des engagements à faire donc dina xool est-ce que dina jàppandi ci engagement am yi nga xamante ni dinaa ci mën a am prox ndool mu ñëw su ko amee rek dinaa ko confirmer mais bëgguma di confirmer ni am naa diw dina ñëw te fekk mooy loolu Wally Seck rek mën na gérer son rek waaw bu ragal. day ànd ak album wala benn single événement. alors question boobu ndax day ànd ak album wala benn single loolu moom bëggoon naa ci tontu mais xam naa boo ñu li temps nga fàttali ma ko le temps muy jeex dinañu ànd maag yow ñoom fu ñu doxantu maam lu ma la tegal nga déglu ko incha allah d'accord. waaw.